appel bi ñuy dugal nii date bi mën a génn Fallou mën a taxaw ñu àtte ko ñu bàyyi ko mu ñibbisi ndogu ak waa këram ndogu ak waa Sénégal ndogu ak waa Yëmbal loolu la ñuy ñaan ci justice bi marche bi ñuy def nag bëgg nañ dañuy adresse suñu parole ci le président Diomaye Faye di ko wax premier ministre Ousmane Sonko di wax ministre de la justice ñu leen di ñaan dañ leen di ñaan tey ñu dossier Fallou Fall bi ñu ubbi waat ko atte waat ko libéré ko mu dellu si waat ci askanam loolu lañ leen di ñaan dem nga fa dem ngeen foofu boobaag léegi ba tantam génne kër ga ba léegi dem nañ fa noo ko gisee ni ko fekkee ak def ci mu taxaw Fallou mi ngi ci jaamu mi ngi ci salaam wax dëgg fa yàlla góor yàlla la Baye Fall la mi ngi koy dund ni mu ko war a dundee ndax xam na ne moom liñ koy tuumaal defu ci dara moo tax mi ngi ci jàmmam ci salaam amul benn stress wallahi azim amul benn stress mi ngi gis lépp nag lépp lu journaliste yi di def li ñuy dugal yëpp moom mi ngi koy gis lépp mi ngi koy gis. d'accord ñu gis xam ne mooy avocat yi ñoom lañ leen taxawee gis nañ manifestation ak tentative avocat bu mu def est-ce que avocat yi aussi jël nañ loolu def ko un élément nouveau ci dossier bi. bien sûr avocat yi déglu nañ ñëpp déglu nañ vidéo yi fi xew yëpp ñoom ñëpp déglu nañ ko. vidéo yi àdduna bi yëpp dégg nañ ko ñëpp tasaare woon ñëpp dégg nañ moom li mu wax te déjà am na ñoo xam ne déjà ñi ngi doon joxe seen point de vue ci li mu wax. kon dañ leen di bàyyi ñoom avocat yi ñoom tamit ñu def seen liggéey. seen papa ji nga xam ne tey moo témoigné woon dem ci Fallou ban dugg ko ci kàddu moom gis nga rëccu na gis na li nga xam ne moo ci xaw tey noo ko gisee tey dans l'état nekk ci biir kër ga. sama papa moom dañ kaa dugal te moom xam na loolu yëpp. léegi ñu ngi suñu jàmm ñu ngi suñu salaam wax dëgg fa yàlla. ñu dégg que ne ñu for ko ci wow bay moom sa papa dem na fa ba seeti doomam. waaw dem na fa seeti ji na ko. waaw saafante nañ waxtaan nañ nekk nañ ci jàmm macha allah. ñu gis ne sénégalais yi jàppoon nañu xeex bi def ko seen xeexu bopp boobaak léegi changement am na ci mbir yi wala. waaw changement am na parce que nit ñi ñu ngi ñuy dooleel. tey boo xoolee population bi yëpp génn nañ tey ñi fi nekk ñëpp mënoo wax ne Yëmbal lañ dëkk. tey boo gisee presse bi ni ñu fi ñëwee nit ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp fonction comme honorable député ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp. nga xool policiers yi nit ñi accompagner nga war a xam ne mbiru Fallou avancé na bu baax a baax. am ngeen yaakaar dina ñëw seen kër balaa dafa si sotti. waaw loolu la ñuy maas loolu la ñuy ñaan justice bi loolu la ñuy ñaan ñu ubbi dossier bi ñu xoolaat mbiru Fallou Fall ñu bàyyil ñu ko mu ñibbisiwaat korité ci këram ndogoo ci këram. ak famille affaire bi kañ la jugement bi kañ la ko attewaat. jugement bi non date bi génnagul loolu moo waral marché bi date bi génnagul. léegi maa ngi remercier waa Yëmbal maa ngi remercier waa Mbedd Fass di remercier sama maire yi aw ma seen fay ñoom ñëpp a ngi fi te dañoo woor te ñëpp xam ne tey premier jour la ci koor gi métti na trop naaj bi tàng na ñuy dox egsi ba fii ñoom tàyyiwuñ ci mbiru Fallou Fall maire Mbedd Fass yëpp su ma waxee tan Soora Kanji moom wax naa ñëpp bàyyi naa ko mu eggaleel ma lépp ak maire Mbayang ñu eggaleel ma lépp ci loxo yi ñëpp di ñaanal sénégalais yëpp nag di ñaanal sénégalais yëpp di leen wax ne gis nañ taxawaay bi kontaan nañ trop ak waa diaspora bi yëpp jërëjëf kontaan nañ. merci beaucoup. di nuyu sa tur ak sa sant waaw man maa ngi tudd Mbaye Diagne nekk xarit ci Fallou Fall. non non waaw ma sol sama kap. waaw de tout d'abord ñu ngi nuyu waa Yëmbal bu baax a baax di jël nuyoo bi. di nga teg si kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk Yëmbal su mel ni le sous-préfet ñu ngi koy nuyu di nuyu adjoint parce que yaakaar naa ni lii nii buñ demee tey ba mu am préfet mooy tax mu am parce que si moom lañ jaar wut autorisation mu may ñu ko ñu ànd seeg suñu honorable député Mouhamed Souaré ñuy nuyu tamit le commandant Yëmbal Nord ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit mooy commandant Ndoye mooy Yëmbal Nord di nuyu tamit commandant Jonn bu Comico di ko sant bu baax a baax wax dëgg yàlla commandant Jonn ak commissaire bu Yëmbal Nord ñoom amuñu seen fay parce que woo nañ ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan ak ñun ñu éduqué ñu wax ñu naka lañ war a defee marche ak naka lañ war a defee les faits ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax bu leen neexoon loolu du leen si fekk ñu bàyyi ñu ñun ñu nekk ay xale ñëw tëri nu ñu neexee après yoon toppuñu mais loolu yëpp ñoom defuñu ko woon nañ ñu waxtaan ak ñun comme seen i jarbaat comme seen i doom comme seen i rakk ne ñu kat nii ak nii ngeen war a defee wax dëgg yàlla ñu leen di sant bu baax a baax di nuyu honorable député Mouhamed Souaré mii taxaw wax dëgg yàlla ñu koy sant bu baax di ko jox wàccu waayam. waaw taxawaay bi mooy li ñu def nii taxawaay bi mooy ñu génnee jeunesse yu Yëmbal ñu génnee ay kilifa yu nekk biir Yëmbal parce que doomu Yëmbal la ñu tooñ ko kon doomu Yëmbal bu ñu ko tooñee
dafa jaadu waaye yëmbal yëpp génn ñëw taxaw doomu yëmbal même à dehors doomu yëmbal doomu Sénégal la doomu banlieue la te tey boo xoolee nekkul waa yëmbal kata ñoo fi nekk am na ñu jóge fu nekk daal di ñëw taxawu pour Serigne Fallou Fall injustice bi ñu ko teg ñu teggi ko te ñun loolu kase lañ ci jublu nekkul dañu ñëw pour menace ñëwuñu pour acharné wu ci nit ñëwuñu pour tamit di def ay provocation dañoo ñëw pour waxtaan ak justice di leen ñaan parce que tey jii ñoom seen liggéey lañ nekk nit ñun duñ ñëw di jàngal justice liggéeyam ñoom ñooñu gën a xam li ñu war a liggéey ñun tamit dañ leen di ñaan nit tamit day juum première atte Sénégal du dara nit fii gis nañu ba taay ñu atte fi nit premier atte tëj ko 20 ans mu def appel deuxième atte ñu bàyyi ko ne tëbawuñ ko dara kon ñun si loolu noonu moom la ñuy séentu ci Serigne Fallou Fall ñu leen ñaan nag képp ku nga xamante ni yaa ngi dox si dossier Serigne Fallou Fall wala yaa ngi si téye dossier Serigne Fallou Fall ñu gaaw ko ubbi xoolaat dossier bi ñu gaaw attewaat dossier bi pour ñu bàyyi Serigne Fallou Fall mu am ak liberté am parce que place am nekkul prison. est-ce que jot ngeen a mobiliser ay éléments yu nouveau yoo xam ne ngeen ko jox li nga xam ne mooy attekat bi non loolu ñun nekkul suñu liggéey loolu liggéey avocat la te ñoom it mooy li ma la wax si justice rek ñoom nekkul ñoom tamit ñun ñoo leen di jàngal seen liggéey yaakaar naa ne avocat yi ñoom liñ ci mën ak liñ ci xam ñun xaaj ba xaajaat ba ñun xamuñu ko si loolu yëpp dañ koy jël te ko seen loxo ñoom ñu doxal ak justice parce que yaakaar naa ne ñoom ñooñu gën a jege si daal non avocat yi xam nga tey ji liñ naan dossier bu nekk en cours nekkul lépp lañ mën a génnee si penc bi wax ko kon am na loo xam ne nii ñun avocat yi duñu ko wax ba pare ñun ñëwaat si penc bi di ko wax ñëpp di ko dégg day mel ni que yow avocat bi mu la wax gëmoo ko wala wóoluwoo ko day mel ni jaxase nga xaar nit ñi léegi li mu wax noonu su fekkee amul te moom li mu wax noonu sabab la rek xamuñu ba xam day am wala du am ndax fii kenn xamul ba xam boo tourné di nga yegg sa kër loolu yëpp yàlla leer moo tax it ñoom li ñuy wax ñun mu ngi si ñun ñu ngi koy réservé ba keroog loolu di sotti incha allah te am nañ yaakaar dina sotti bu soobee yàlla. ok merci beaucoup léegi de toute façon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di remercier waa banlieue bi di remercier waa Yëmbal waa Route de Boune Mbedd Fass wax dëgg yàlla waa Touba waaye wax dëgg yàlla waa Touba moom damay taxaw foofu parce que Touba ku si mel ni Adama Diop ku si mel ni Adama Diop wax dëgg yàlla amuñu fayam ñu ngi koy remercier bu baax a baax ñuy remercier tamit ñi nga xamante ni jàppale nañ ñu parce que wax nañ ko fépp mais waxaat du bëri wax ku si mel ni sunu yaay Fadiagne Naasi ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm tey jii nii rek bëggoon na ñëw fi woo na ma ba sonn mais léegi laa génnee sama téléphone gis appel yi xam naa moo tax mujjul ñëw ñuy gërëm tamit ku si mel ni Mame Ndiaye Savon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom amuñu fayam wax dëgg yàlla suñu papa Kéba Ndiaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax kooku moom mention spéciale wax dëgg yàlla amuñu fayam benn yoon suñu papa Kéba Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu nag suñu yaay Soda Kanji di ko jaal tamit tey dafa am décès magam moo wàcc liggéey moo tax ñu bëri sax di leen ñi la moo tax gisuñu maire Soda mais loolu moo waral tey ji gisuñu ko di nuyu waat tamit bu baax a baax honorable député Mouhamed Souare ni ko wax ni moom doomu Yëmbal la mi ngi taxawu Yëmbal mi ngi ñëw si ñun en tant que doomu Yëmbal ñëwal si ñun en tant que député nit ñi tamit faaw ñuy bàyyi loolu xel moom Mouhamed Souare day ñëw si ñun en tant que citoyen ordinaire en tant que doomu Yëmbal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax man Mbaye Diagne laa tudd waaw man xaritam laa quoi léegi ñu jox ki nga xam ne moom mooy. Je m'appelle Sidi Gaye, ami d'enfance et ami de classe de Fallou Fall, et aussi membre de ce collectif qui lutte pour la libération de Fallou Fall. Et qu'est-ce qui motive cette manifestation? Aujourd'hui, on a organisé cette manifestation dans le but d'abord de sensibiliser les populations, mais aussi de mobiliser les troupes sur le dossier Fallou Fall. Parce que depuis des mois, les populations yembouloises, l'opinion nationale et internationale est en train de s'enquérir du dossier de Fallou Fall. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui nous avons décidé d'organiser une marche pacifique pour sensibiliser, remobiliser les troupes pour que la justice Sénégal puisse réouvrir le dossier Fallou Fall, donc qui est accusé à tort sur le dossier de viol. Raison pour laquelle nous tous qui sommes là, nous sommes en train de se solidariser, en train de faire des actes pour solidariser, pour soutenir aussi notre frère Fallou Fall. Vous avez partagé la prison avec Fallou Fall. Est-ce que son état de Fallou, j'ai partagé avec lui la prison. J'ai fait la prison pendant 8 mois lors des manifestations politiques. Je sais que c'est quelqu'un qui a des principes, c'est quelqu'un qui a des valeurs. C'est quelqu'un qui a la foi, c'est quelqu'un qui a la confiance et c'est quelqu'un qui avait l'espoir que s'il sera jugé, on va le libérer. Fallou Fall avait la confiance tranquille qu'une fois qu'il sera jugé, on va le libérer. Parce que c'est le dossier vide, c'est un dossier qu'on a inculpé de viol sur des actes fallacieux qu'il n'a pas commis. Raison pour laquelle nous, en tant que citoyens, nous, en tant que Yembolois, nous sommes là en train de le soutenir, en train de faire des actes, de poser des actes pour que
pour que la justice puisse réouvrir le dossier Fallou Fall. Et quels sont les éléments nouveaux que vous avez obtenus aussi pour que la justice ouvre un dossier déjà jugé, il faut des éléments nouveaux. Je pense que sur ces questions techniques et ces questions juridiques, les avocats de Fall, le pôle avocat de Fallou Fall qui s'est remobilisé, mais qui s'est aussi massifié, il y a de nouveaux avocats qui sont venus intégrer le dossier. Je pense que les avocats ont intégré des éléments nouveaux par rapport au dossier Fallou Fall. Je pense que les avocats, le moment opportun, ils pourront communiquer par rapport à ces éléments techniques. Mais nous, en tant que population, nous, en tant que communautaires, nous portons ce voix. Nous sensibilisons les populations parce qu'on voit que les Sénégalais d'ici et d'ailleurs sont en train de mobiliser, sont en train d'alerter, sont en train de crier, sont en train d'exprimer leurs sensations par rapport à cette situation. Donc, l'aspect juridique, l'aspect technique, il y a le pôle judiciaire qui est dans ce carnaval. D'ailleurs, le 10 janvier, donc, Maître Ndiogou Ndiaye a déposé un appel donc, pour que le dossier soit traduit au niveau de chambre d'accusation criminelle de Dakar, pour que Fallou Fall soit rejugé. Merci beaucoup. Ok.